رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا قديما دواما بالذي اختاروا عباد به خلقني في اليوم ابدا بذكري واني اكوفنا او النار والسفا نبس لقى لله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب الهدى سفا ارتل ما دمت حيا واكتفي وأبي بإبليس عني وجدفا إلي التجاري وهو مؤمن وواسع له الملك ثم الحمد والآل قد سبا خرجت بفضل الله من كل باطل وفارق تدبيري به دفع والجنبا رديت به ربا كريما مكرما وقاني الهدى والحرب والبار والتلفى جزائي على المولى بردي ذوي الفرار ولي وجه مالا بتسخيري سلفا نويت نارنا لتوبى باسمي وأودعت جسمي وأودعت الخطا نويت نارنا لتوبى باسمي وأودعت جسمي وأودعت الخطا إلى الله والمختار رجعت مما لا عبادات نسيان رب الورى الباب مرامي يتيمي ملك مقدم خديم له ملك عوسف والخرباء نجاتي من الأعداء والبار والبلاء غريبا وحيدا من عزيز ملا الجربان هداني تعالى فلما كنت هالكا بجاه الذي خسينا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant Seexul Xadim ñu ngi leen di ziyaara bu baax di ñëw rek di gën a santaat rek suñu sang bi Sëriñ Xaadim Jaxate di ko ñaanal fa mu nekk suñ borom dolli ay xéewalam bu baax a baax a baax a baax mook ñaari waajuram yam fa fekk di wax alhamdulillahi rabbil alamina ndax yoon wii de moo ñu ci tegoon muy yoonu njariñ rek xooloon ko gis ko muy liggéeyal Cheikh Abdou Lahad mu joxoñ ñu ko ba pare xiltal ñu ti ñu nekk ci di ko liggéeyal nag saa su bis bi ñëwee ñun ñëpp dañuy ñëw teew fii ànd ak suñu président Ndiaga mii nga xamante ni moom moo jiite daayira bii nga xamante ni dañ koo doon ne ci suñuy waajur doon ko ànd ak mag ñi ba yàlla dogal ñun ñii ñu ñëw sëñ Xaadim niital ñu yoon woowee bayal ñu ko teg ñu ca ñu jaar ci yoon woowee di ko doxal ba ak si fii tey muy saa su màggal gi jotee lépp loo xamante ni doomu aadama dana ko jariñoo ci loo xamante ni dañ koy lekk dañ ko defar ci waañ wi ba mu sell ànd koog donga yëpp dem ba ci kanamu sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Lahad wan ko mu séddaloo ñu ko ñu séddale ko jox ko bindeef yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk xolam di ci sedd saa su ne ba démb rek bi ñu demee soxna Asu Jaxate ci baaxam ak yéenañu
daf ne ko sëñ bi nag tey jii damaa bëgg donga yii nga ñaanalal ma leen seen fan gudd te ñu wér ndax ñoom day jàmbaar lañu mu ne yàgg nañ ko yàgg naa leen a ñaanalit loolu nag moo ñu fiy dajale saa su ne di dellu di santaat rek suñu jàmbaar ja ndax yéenuñu moo taxoon mu wan ñu yoon wi bëgguñu ak tete ñu moo taxoon mu wan ñu yoon wi ndax liggéeyal sëñ Abdou Lahad moom njariñi neen la kon ñu ngi koy santaat bu baax Jaxate yàlla na yàlla yokk leeram te fa mu nekk ak mboolem koo fekk ak kum fa fekk ci barke Seexul Xaadim bu ko defee ñuy yamale foofu kàddu yi rek te di leen sant yéen ñii nga xamante ni yéen a fi ñëw te ràññeeku ci ràññee ko ba saa su ne ngeen di fi ñëw yàlla na ngeen ko yàgg a teewe ba seen sët di ko teewe ci seen kanam di ñibbisi di leen ko nettali ci barke Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf